آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكي جولي في تيو بكي طالبي نوغي لين دي نويو نوغي لين دي ndokkel نوغي لين دي گërëm نوغي لين دي ñaanal jaamu yàlla gi nga xam ne ci lañuy génne te ngeen góorgóorlu ci seen kem kattan di wóor bëccëg yi di taxaw guddi yi di joxe seen alal di bégal julit yi yal na yàlla nangul nu ko li mu ci digee lépp yal na nu ko defal te fulal nu ko fa ful yem ci barke Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla gi dey jeex na wante jaamu yàlla nag jeexut dafa mel ni dañu doon tàgget rek ngir nag nu mën a jublu ci jaamu yàlla gi not nañ sunuy bakkan not nañ sunuy yaram léegi dara desu ci nag lu may jëfe ndigalul yàlla kon su weer yu jeexee wukat kenn ku nekk war ngaa yëg ba xam ndax jeexital na ci yow am ndéet su fekkee ne xeeti jikko yi nekkoon ci yow ti jikko yu baaxut ramadan bi mu ñëwee lakk na yépp bam set nga génn ci set wicc bakkan boo xam bi bakkan bu leer la bu gëm la nga xam ne yow weeru koor li taxoon mu jóg yàlla defal na la ko ci mooy la'allakum tattaqun ragal yàlla gi ñu ci bëggoon kon yàlla def na ko ci yéen koo ci xam ne kii nag boo fi jógee yaa ngi delluwaat ca la nga nekkoon kon na nga xam ne xiif ak mar nga doon def waaye yow jeexitalul ci yow te yàlla kat ay waxam dafa xóot te jan te ni nga koy jàppe mën naa bañ a demee noonu ndax dafa wax ne man jaa bil hasanati falahu asru amsaaliha saa boo indee benn bu baax yàlla nee dama la ciy tegal juróom-ñeent muy fukk ma fay la ko te joxe sa alal nag bokku ci joxe sa alal moom benn boo def yàlla dana la ci fay juróom-ñaari téeméer te bu ko neexee mu yokk ko ramadan mii nag yàlla dafa wax ne moom bàyyi leen maag borom maa koy fayal sama bopp loolu nag kenn ku nekk war nga am yaakaar ju dëgër a dëgër waaye nag wax ji li muy neex neex de am na sew-sew bu nit ci biir de mooy yàlla dafa wax ne man jaa waxut man faala de man jaa nag baat bi dafa mën a déglu jëf ji nga jëf juróom-ñaari asamaan yépp lañ koy gaaral asamaan su nekk am na lu ñuy seet ñii na ngëm gi la ñuy seet ñii naafeq gi la ñuy seet ñii jëw gi nga doon jëw borom sa morom julli lañuy seet ñii tooñ gi nga tooñ sa morom bokk julli lañuy seet saa asamaan su nekk am na lu ñuy seet ci jëf ji saa buñ ca gisee loo xam ne li bokkut lañ bëggoon ñu sànniwaat la jëf ji mu dellu koo xam ne ki góorgóorlu na nga nag ba sa jëf nga ànd ak moom ba jéggi juróom-ñaari asamaan dem fa yàlla mooy man jaa bil hasanati yi wooyu nga indi nag ma nga xam ne juróom-ñeent la ci tegal muy fukk waaye diggante bi nag ay jaar-jaarang fi yoo xam ne ki mën naa tax jëf ji du àgg waxut man faala man jaa la wax loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax kon bis bi bu ñëwee dañuy ndokkeelante bu baax xam ne yàlla defal na ci teraanga joo xam ne defalu ko kenn sant yàlla bu baax delloo ko njukkal daje woon nañ fi ñu gën a daaw am nañu ko fekkewut te du seenu yaafus nun ñu ko fekkee du sunu njàmbaar baaxu yàlla kon war nañ koo delloo njukkal bu baax te yàlla de lum la xañ ngay door a yëg loola tolluwaay ba nam tolloon lum la xañ rek nga koy door a xam wér gim la may ba nga mën a fekkewaat fii am na ñoo xam ne buñ jotoon moom luñ koy jaayee danañ ko jënd kon yàlla nañ ko teewaat na gën déwén bis bi nag bu dikkee foog nu waxtaane sunu adduna waxtaane sunu diine ndax adduna ji ci la ñuy defare diine te it ci la ñuy waajale àllaaxira moo tax dee su ko bàyyi kon noo ngi sant ñi ci doon taxaw ñëpp ci koor gi ilimaan sant nañ la bu baax ci taxawaay yi gis nañu niñ doon soññee nit ñi ci koor gi gis nañu taxawaayu guddi yi guddi gu jot sama xol day seddu guy góor ñi jigéen ñi àndandoo bu 2 heures jotee ba 5 heures de matin ñëpp dañuy taxaw fanaane naafila fanaane julli ba asamaan set kon loolu yëpp ci sa farlu la ak sa bëgg diine ak yéene nit ñi njëriñ kon yàlla fay la taxawaay yi rafet na lépp rafet na dara desut gis nañu conférence yeeg jàngaleem diine bi lépp ñëw na
yàlla na yàlla kattanal la ci barke Sëriñ Tuubaa te kattanal iman yëpp jàkk yëpp noonu lañ ko defee noo ngi sant bu baax tey dal xel ndax ku déglu académie bu Daaru Minam bu sëñ bu sëñ Muntaxa sa xel dana dal lool xam ne diine ji am na ay doomam yu koy taxawu moom am na ay taalibe yoo xam ne ñu ngi wuutu seeni kilifa ci jàllale woote bi yàlla bi te mooy woote bi yonent bi mooy woote bi Sëriñ Tuubaa kon gis nañ seen taxawaay yëg nañ ko xol yëpp seet nañ ci xel yi dal na Muxaddamatul Xidma ci jumaa ji gis nañ seen taxawaay déglu nañ waxtaan yi teewlu nañ yëpp te jariñoo nañ ko gis nañ dog yi ngeen di dogal jullit yi nangami junni ay jullit bi su seen ngeen dogal leen te yàlla rekk tax gis nañ loolu de waaye Xuratul Ayni bu kër sëñ Chouaïbou yëg nañ leen de wala gis nañ seen taxawaay xam nañ ne day donnu ngeen seen waajur wa sëñ Chouaïbou Mbacké yàlla na yàlla fayal nu ko waaye Al Wafa bu Daaru Musti kenn du yéen seen taxawaay rafet na boo demee Gédé jàkk joo dem looloo fa nekk loolu nag dalal na suñu xel lool ñi nga xam ne ñi ngi def concours alxuraan yi gis nañ taxawaay yi bu baax yëg nañu ne alxuraan nag moom jëlaat na beneen élan bu bees boobu nag yàlla na jëm kanam yi ngeen ci def seen alal def seen waxtu def seen doole gone yi ñu nangoo jàng yàlla na yàlla kàttanal leen ba liñ bëgg ci ñoom ñu def ko gis nañ lépp lañ yëg loolu nag day tax rek ñu yaakaar ñu xam ne yàlla ne woon inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun loolu yàlla ko waxoon de tey lay door a dëggu nag moom gis nañ taxawaay ci alxuraan waaye Sëñ Tuubaa am na ci ndam nag Sëñ Tuubaa am na ci ndam bu baax a baax kon la ma waxoon ne yàlla moom loo na ma alxuraan feeñ na nag te muy gën di feeñ te day gën di feeñ rek yàlla na yàlla fayal lu leen waxtaan wi nag dañ ko def ci xam naa ñetti fànn rek bu njëkk bi mooy war nañu waxtaanee al alamul islami monde islamique bii ndax yonent bi neen la man lam yahtam bi umuril muslimina fa laysa minna képp koo xam ne ki amoo soxla ci sa bokki julit bokkoo ci ñun kon buñ wax ne ñee ay naar lañ wala ay tubaab lañ ba tax ñu defe jotigu ñoom dara jote nañoo ñoom innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum ay bokk lañ ñu nañu defar nañ defar suñu diggante kenn ku nekk war ngaa xam lu sa mbokk nekk boo ca mënee dara nga def ko ci boo mënul dara nga ñaan kon war nañ cee waxtaan de war nañ cee waxtaan bu baax ndax fi ne fitna yi bari na fi lool te fitna yooyu ngay gis nag bu dul woon yàlla ji sax war nañoo ñaan fitna yi dakk ndax fitna joo fa dégg rek yàgg bu fitna jay jeex noonu way néew doole yi suñ kaw lay wàcc kon war nañ ci ñaan bu baax a baax war nañ ci waxtaan tam fi mu toll sunu Sénégal gi war nañu waxtaan ni diine ji nga xam ne diine ji mënut a fexe ba am baat te bisu set ma wax ko te 95% ci ay jullit mënuñoo fexe ba am baat ba tax juyoo yu bari yi di am kon war nañ cee waxtaan li tax jikko yàqoo nii te kenn mënu koo fekk ba nit ku la neex rey dara du la ci fekk nit ku la neex xas dara du la ci fekk nit ku la neex sàcc alalam te dara du la ci fekk jikko yooyu ana lan moo ko waral war nañ cee waxtaan bu baax war nañoo wax it ci sunu dëkk bi di Touba muy sunu murit gi ndax léeg-léeg ngay dégg ci yoo xam ne dafa jaaduwut te teguwut ci yoon moo tax danañ ci am luñ ci leeral ci seex bi fi bàyyi ko di seex bee ci cuun dana ci am luñ ci leeral loo xam ne dafa am njàngale muñ ci bëgg a jàngale bëgg bàyyi nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax Sëñ Muntaxa noo ngi ñaan yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa yàlla dëgëral ko kattanal ko ba yéene ji mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp sotti ndax kat sumb naw sumbam de te sumb yu ndigalal Sëñ Tuubaa li Moustapha lii banal xudduusu madrasatan bi a yosoolul asawal jahl wal kamadu ndigalul Sëñ Tuubaa de te Sëñ Tuubaa ne yàlla moo ma ko tabaxal xam-xam moo ci desoon sumb na xam-xam bi yàlla kattanal ko moom àggale ko nun murid itam nu jàpp ci alamul islam yi de moom li ci xew ñëpp xam na ko mooy dafa am ñaari dëkk yoo xam ne dañoo bëgg a jàpp otaas jullit yi amit tey réew yu jullit lañ am réewu yéefarit mu leen mu ca dugg ngir moom it intérêt boppam ndax li coow li bari Arabie Saoudite ngay dégg Iran ñaari dëkk yi de wallaay sonal nañ jullit yi am nañ kàttan am nañ doole te bi su set rek ñu ngi ci xëccoo ko ŋaayoo te seen xëccoo boobu ŋaayoo am na lu muy nar a juri niñ ci kanam mooy am na réew mu bon mu saay-saay boo xam ne ka ko jiite moo tudd Trump tey waxoon naa leen fii ne na ngeen ñaan bu yéegee dana trompé ñëpp trompé na ñëpp tey dugg na ci diggante boobu
te gis nga loolu ñuy bi ay woowu ñuy béy bu tàkkee ay woowu nun noo koy njëkk a yëg fii ci Sénégal kon saa bu ñu waxee dañuy defee ne nun dañoo contre Arabie Saoudite Arabie Saoudite nu ñu koy contrer Makka nekk fa ak Madina nekk fa yonente bi nekk fa noonu ñu koy contrer aw dox yinam la ñuy contrer maa ngi jot benn audio léegi mu wax ni Arabie Saoudite nee na dañoo waxoon ne gis nañu weer yu bëkk bii waaye dañoo juum lañ gisoon ab biddiw la loolu doy na waar lool si wariloo adduna bi yëpp mboolem ñi nga xam ne bii dañoo mën a farfarloo xëccoo ñëpp wari nañ te teguñ ko fenn ba léegi tey ñu jox def audio ne wax nañ ci tey loolu luñ gis la ci Jasiira lañ ko gis mu wax ko mu leer mu ne liñ gisoon biddiw bu ñu wax suxal lañ gisoon defe ne weer wi la bañ wariloo nit ñi waaye dañoo juum ma ne Sëñ Tuubaa de yàlla jox na ko dëgg kere ba mu woote ci njaareem ne bu subaa da ngeen gis luy niroog weer waaye bu kenn woor na ngeen xam ne du weer saytaane la ba waxtu wa jotee ñu gis biddiw ba mu niroog weer ñëpp dañoo toog bañ a woor ba ci ëllëg sa weer yu door a feeñ mu ne boo gisoon na nga sëlmu ji saytaane nga gis kon nag koo xam ni kii balaa weeree ñëw nga xam ne weer waa ngi bëgg a ñëw bu saytaane soppi ko weer nga mën koo xam man daal bu may topp di ko déglu kooku lay déglu waaye koo xam ni kii dana juum ba ci ëllëg sa mu door a xam ne daa juum daal du ma dégloo yoo xam kon Sëñ Tuubaa yàlla jox na ko dëgg de ba mu fiy jóge mu ne kii xamle weer bu leen ko xamala tut te bu leen ko xamala tut la wax te mi ngi koy xamle bu leen ko xamala tut dénk naa leen ngeen folli seen nopp te fol seen bët de leen def taafeer mbaa ngeen am fanweer loolu de ci lañ teg suñ tànk te duñ ci jóg moom de ku mën a wax loo mën a wax ñun daal taafeer la ñuy wax mbaa ñu gis weer bu suñ kilifa waxee rek ñu def kon Arabie Saoudite moomu diggam ak Iran coow lañ ne coob bay ci jaari réew yu mag lañ yu am doole ci lislaam bi nag man cee jeexital lool suñ jublu woon a defar jullit yépp léegi ñu nekk benn gis nga juyoo weer yi nga gis nii su fekkoon ne neex na Arabie Saoudite neex Iran juyoo yi nga gis yépp day dañ xibaar24.com ba tey ngeen di topp ci sunu chaîne YouTube ci Facebook ci mboolem groupe WhatsApp xibaar 24 l'information au quotidien. mu ne woon naa ko yaa ngi def musiba de ñeenti at mi ngi koy xeex ak benn kuréel bu tuuti mënul kuréel ba dara bëkk démb lañ mujj taxaw foofu di ko sànni di taal teeni pétrole yi nga xam ne ña ngi ca capital ba te mënul leen dara yàq nañ moomu réew ba mu yàqutoo wi njëng te lañ bëggoon amuñ ko bi mu demee ba jaaxle ci bëkk démb la def woote bu gaaw nga xam ne woona al alamul arabi woona al alamul islami woona al xalij nga xam ne ñi mbokkal golf yëpp woona leen ñëpp wuy si ko ci saasi mu woo ñi mbokkal islam bi yëpp ñu wuy si ko ci saasi mu woo ñi mbokkal arab ñëpp ñu wuy si ko ñetti congrès la def congrès yëpp dañ ko wuy ci sa saasi koo xam ne kii bu la neexee 24 heures mën ngaa dajale jullit yëpp mën ngaa dajale arab yëpp mën ngaa dajale golf bi yëpp bu la neexoon islam bi aw yoon te congrès yëpp kat weesuwut waxtu di yuuxu Iran bi nga xam ne mi ngi jàppale Océan yi nangam ak nangam te moo ne wanoon na faa waxtaane mbirum Qatar mi nga xam ne ñu ngi ko complot booba tey mënuñoo fexe ba teg complot bi te teguñ ko fenn lu may gis nga seen rajo boobu ñu wax Al Jazeera buñ ko nangu bu ko Qatar nangu woon a tëj rek ñu jubóog moom daw média rek loolu rek jaral leen ñu complot ko noonu mënoon nañu waxtaane Israël ak Palestine mi nga xam ne bëkk di mu leen songu dal seen kaw rey ci mbooloo mu dul jeex ñoom ñëpp na ci yàlla lu tee waxtaane wuñ ko fa benn jumla dong lañ fa wax bu jëm ci loolu la ci des lépp kenn tudd ko lu tee ñu waxtaane Amérique mi nga xam ne mi ngi waaj ngir dal ci kaw Iran te ngeen xam ne bu dalee ci kaw Iran adduna bi guerre mondiale lay doon maa ngi leen koy wax fii ma ngi fa yebal ay soldaaram ma ngi fa yebal ay ngànnaayam ñëpp ñu ngay wàcc ci golfe ba te bis bu dalee ci moom guerre mondiale lay doon ndax xam naa Iran réew mu mag la mu waajal boppam xëy na Amérique ko man de waaye lu fa Amérique am dana ko yàq te képp ko allié ak moom te dëkk foofu dana dal sa kaw dana la faagagal te bu boobaa nag ñun ñi néew doole ñi nga xam ne su lépp dañ koy jéggaani nag ñun noo ciy dee rek te Arabie Saoudite moomu de ñun de mënuñ ko wóolu bëkk dem la def ci Turquie loo xam ne lii kenn musu ko dégg benn journaliste bu mag bu ñuy wax Gamal juyoogum juyoog moom rek tax mu invité ko ci Turquie
ca ambassadeur Arabie Saoudite ba fa ne waa ji dem wuy ji ànd ak soxna si taxaw ci biti journaliste di dugg ci biir bi mu duggee dañ ko këpp kees daal di koy pikiir dañoo dagg cër yi par benn dañ ko ay pièce par benn dagg ko ba mat ñu def ko ci ay kees kaste ko yóbbu sëñ bi réew mu man lii Turquie ngi ci topp booba tey di soow Amérique teg ci tànkam fan yi ñu nekk nii mboolem presse RFI ba fa nekk mboolem bàyyi mi ndaw yëpp tëj na leen tey nag boole na ci nag borom xam-xam yi ba fi ne am na ñetti borom xam-xam yoo xam ne préparé nañ koor gi jeex moo tee mu rey leen képp ku fay jóog moom ak foo mën a nekk ak loo baax dañ la sàkkal pexe moomu réew nag nu muy jiitee jullit yi nu ci jullit yi di amee xel mu dal bu ko neexoon yépp dana dañ Amérique nag mi ngi taxaw ci gannaaw préparé nekk seen diggante di rambaaj bu mag wan Arabie Saoudite ne ko boo sàggane Iran dana la fay dana dal sa kaw wan ko ne ko nag boo ma fayee man ma aar la Arabie Saoudite alalam ji mu am jëpp mi ngi koy neexale Trump di koy neexal Amérique ngir yu bëgg ñu aar ko kon nun jullit yi fu ñu jëm Égypte a ngi taxaw foofu waroon na taxawaay bi mu war a taxaw waaye gis nga ko moom itam Arabie Saoudite nag yow boo demee Yaman ma nga fa boo demee Syrie ma nga fa boo demee Liban ma nga fa boo demee Égypte ma nga fa ba bëkki démb lii nga xam ne moo xew Soudan suñ bokki soudanais yi nañ leen ñaanal ndax suñuy bokk lañ te jege nañ nu lii xew Soudan boo demee loxo ma ngi ci biir nit ñi bëggatuñ seen président daane nañ ko soldat yàlla ngaa mi du ci nguur ga ne duñ ko bàyyi guerre civile moo ciy mujj Arabie Saoudite na dimbale jullit yi yor na alal yor na xam-xam yor na man-man bu ko neexoon jullit yi àndandoo yàlla na yàlla dimbale leen te suturaal ñun de xamuñ fu ñu jëm kon ñooñu loolu rek laa ci doon wax sunu Sénégal gii l'islam yàgg na fi lool de bari nañ itam waaw lu tax nag téeméer bu nekk juróom-ñeent fukk ba ak juróom ay jullit lañ te nguur yi fi nekk yépp reconnaître jullit yi doon dara ana jullit yi ay tarixa fi nekk ak ñuy contre tarixa ñooñu doo nga fi nekk tarixa fi nekk ak ñuy contre tarixa ñooñu doo nga fi nekk waaye teewul ñooñu ñëpp ay jullit lañ kon nag li ñuy contrantee ko coowantee ko xuloo seen diggante lu tey ñu wax ak gouvernement bi nekk ko l'islam dina am baat boo xam ne bii du baat buñ koy may buñ koy sarax baat la boo xam ne loi koy tëral mu nekk lu officiel am ku nekk ca bopp ba am kaddu su l'islam soxtaatee ñu diglu kooku bu ko xasee wax lam wax képp ku ci teg lu noonu ñu dagg sa lu bon suñ ko defoon léegi ŋaayoo yi ak xuloo yi ak werante yi léegi nga daal di gis mu jeex léegi julli yi buñ dajaloo nekk benn 95% te nag loolu day farata ndax laïcité bi ñu leen tëralal laïcité bi bàyyi ko ci yàlla dañ koo fee teg rek ngir baare. xibaar24.com ba tey ngeen di topp ci sunu chaîne YouTube ci Facebook ci mboolem groupe WhatsApp xibaar 24 l'information au quotidien. man ne néew ma sax ñu def état islamique waaye ñoom nañu am baat boo xam ne bii saa bu lislaam soxlaatee baat boobu la ñuy déglu bu baat boobu xasee wax keneen ku mën a wax da nga noppi mbaa ñu sàkkalante su boobaa yëf yi dana tegu ci yoon. waaye du ngeen ko fi waxee du ngeen ko fi doone te ku jóg ñëw ci ñun ki man ne jullit yi war nañu xolaat seen bopp ndax kat suñ ko defoon su boobaa xew-xew yi xew yëpp du am ndax danañ mën a yar jullit yi teg leen ci yoon defar seen i jikko tey jii de koo bëgg a rey ko biñ ne peine de mort ñëpp jógandoo taxaw waaye buñ ne ku rey yu rey ko te yow wóor na ne yow doo rey kenn loo ci kaase naan bu ko def kon kay yow da ngaa jàpp ne da nga mas a rey kenn rek ginnaaw yu wóor na doo rey kenn bu nekk ku rey ñu rey la kay yow tudduñ la yow waxuñ la waaw bàyyil ñu rey ki rey rek ndax yàlla kat dafa wax ne wa man lam yahkum bimaa anzalallaahu fa ulaa'ika humul faasiquun fa ulaa'ika humus zaalimuun fa ulaa'ika humul kaafiruun yàlla lim tëral boo ko fi bàyyee ab tooñkat nga ab kàccoor nga ab yéefar nga te wa man yu'rid an zikri rabbihi nu mu ko waxee di fa inna lahu ma'ishatan dankan wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan yàlla nee na lii ma tëral boo ko weddee dund gu xajam ndongayam foo toll ci problème ngay dëkk kon weddi gi ñu weddi tërliinu yàlla yi moo ñu teg problème yu rëy yi te doon tàggoog moom dégg ngeen rey yi ni mel ci réew mi te ne ñu peine de mort de su ko wax ndax droit de l'homme yi fi nekk
lom daal mooy ki reye mooy lom waaye ki ñu rey moom du lom moom ki ñu rey du lom parce que amul droit ki reye daal moo am droit rey nit ba noppi ñu ne nañ la fi denc boo waxee ñaari baat ñu naan ña koy def itam taxul mu dañ waxuñ ne dana dañ dañoo wax ne ku rey nañ la rey rek waxuñ ne dana dañ moom bu ko dindee itam bu dañu ci ñëpp it ki rey moom dañ na ci moom ndax rey nañ ko kooku moom dootu rey kenn loolu kay mooy wax ji ki rey ñu rey ko koy dootu rey kenn moom keneen ku ñemee ba reyee itam ñu rey la rek dootu rey kenn noonu la demee kon dañ indiwaat droit de peine de mort ku reyee ñu rey la te loolu mooy li nga xam ne moom la xel nangu wala kum fil qisaasi xayaatun yàlla nee na bu ngeen bëggee dund bu normal lu waaye def nañ la ko def rek mu jeex nga xam ne booy jam nit ci paaka da nga yëg ni jëmoo waa ji paaka mais yow sa bopp nga koy jam boo wóoree ndax kenn du jam sa bopp paaka suñ xamee ne boo ko jamee paaka ñu natt paaka bi ni mu toll jam la ko mën na ma waat ne doo jam waa ji waxuma laaj di ko rey kon jullit yi dañ taxawaat wax ak gouvernement bi laïcité bi ñu dindi ko l'islam bi am baat ŋaayoo yi ak xuloo yi ndax gouvernement bi dafa yéewut sax mais loolu moo doon intérêt ndax su boobaa benn baat lay doon kori benn lay doon tabaski benn lay doon lenn lu nekk benn lay doon ndax day am baat boo xam ne bii l'islam bee ko fi teg te baat boobu duñ maye ko jéggi te bu xasee wax gouvernement bi day am fu mu teg tànkam tey nag gouvernement baa ngi nii li coow li bari ba day maslanteeg l'islam bi rek ñëw leen tudd ndax nag gannaaw nag boo néew na ko doo bokk nit ko ne doo bokk ba noppi nag amul droit di ko attee ka def loo ko dara problème yépp loolu la kon sëriñ si nekk ci boppi tariqa yi ak gaa yi nga xam ne ñoo fi nekk di contre sëriñ si tey tuddoo l'islam nañ daje waxtaan rek bu ñu waxtaanee bu ñu waxee gouvernement bi dana dégg li mu leen wax lu dellu si nag ci suñu dëkk bii di Touba noonu de ay murit lañu murit saadix la ñuy doon sëñ Tuubaa sunu sëriñ lim ñu digal la ñuy def lim ñu tere la ñuy bàyyi sëñ Muntaxa moo fi nekkal sëñ Tuubaa saa bu yëkkatee kàddeem ci digle nag ak tere yow mi nga xam ne dangaa bañ ba di ca teg ay kàddu yow de man ku ñàkk fayda laa la teg yoon woo xam ne wi yaa ci dugal sa bopp su la neexee nga génn soo ci gisee loo doyut demal génn kenn la topp bala ngaa nekk di xastee ka saaga kay génnal yoon wi dem weneen yoon wala neex nga dem ja waaye nekk ci yoonu jàmbur yaakaar fa tey ak ëllëg ba noppi bu kilifa nga waxee nga teg ca baat weddi loolu yëkk topp réseaux sociaux yi lu la neex wax loolu nag mat naa xoolaat bu baax tayit noonu la demee fi mu toll nii sëriñ bi de woote na alal lay laaj nun ñii nag kenn ku ci nekk war ngaa xool ba xam wooteeb sëriñ bi foo ci toll ba xam yow sag murit dëggu na wala sag murit dëgguwul wooteeb sëriñ bi de moom alal lay laaj bëgg a liggéeyal sëriñ Tuubaa kenn nit ñun ku ci nekk nag war naa xool ba mu ko laajeeg léegi ndax def nga ca wala defoo ci soo ca defut lay woo mën a wax kenn du ko nangu ndax yitte yi nga am ba waag léegi yépp yaa ngi koy faj amul benn yitte boo am te fa yóbbu yaa ngi bu takki ay soxna di ci def la ca war yaa ngi ngénte di ci def la ca war yaa ngi joxe dépense di ci war def la ca war yaa ngi tabax sa kër lu ne yaa ngi koy def ici bi nga xam ne moom la ñu wootee sax doo ko manqué le sëriñ bi woote nga bëgg mu jàpp ne nag yaa ci nekk nekkoo ci de wala yowal xiyaam da nga dem fekk defe ne la nga defoon dara fekk du dara te wax naa leen ne léeg-léeg ñu ñëw ñu ne sëñ mi ñaanal ma ndax sama affaire yëpp dafa taxaw ma ne ko da ngaa boolewut ak sëñ Tuubaa da ngaa boolewut sa alal sëñ Tuubaa gis nga joxe katu addiye du ñàkk ku bëgg li nga yor du jeex fabal li nga yor boole ko sëñ Tuubaa da nga seet ku la gën a ñeme sëñ Tuubaa ci wërsëgam ak alalam ak dooleem li wóor te lu ngeen daje moo la ci man waaye nag jigéenteeg sëñ Tuubaa ba noppi wor defe ne sëñ Tuubaa du ko xam dana ko xam yàlla dana ko xam yonent bi dana ko xam sëb sëñ dana ko xam boo demee yowmal qiyaam itam nag da ngay dem defe ne yaa ngi doon rafetal jëf fekk la nga doon jëf lépp lu ñaaw la doo fekk dara ndax sa bopp baaxul liggéeyam sëñ Muntaxaa bii de ku ci munte feeñ bu sëñ Tuubaa ñëwoon joxe ndigal boo fekkee woon ba ñuy laaj ñaar fukk ak juróom-ñett ci jumaa ji itam doo ko def ndax ba ko sëñ bi laajee léegi mi ngi bëgg a yàgg te murit yi bari nañ taman nañ ko lu ko tax a yeexee nii murit yi xoolaat leen seen mbir nag lambaat xol yi nag kenn ku nekk nga bañ a nax sa bopp nag xool ba xam foo ci toll
li ma doon wax ci mbirum Cheikh Béthio dafay bàyyi ko yàlla yokk ay ngërëmam wanale ko sëriñam ba sëriñ Saliou bëgg sëriñ Saliou loolu ba jeex ci ba loo ko mën a mere rek bëgg sëriñ Saliou lay doon mu bàyyi koo fi di dénkaane woon ne nañ ko denc ci dëkkam bële yàlla defal ko tawfeex lu toll ne sëriñ Touba yittewoo ko ba sëriñ Touba nee nañ ma ko yot fii am nag ñoo xam ne ay taalibe lañ di ay al toppe ca yëf ya wàññeeku nag bëgg a weddi kàddu sëriñ bi te ña nga xam ne ñooy ay kilifa yor mbiram nangu nañ ngir ndigalul sëriñ bi ba nangu ko ña topp ci gannaawam nag kenn ku nekk di wax lu ko dégg waaye nag ndokk yàlla bi nga xamee ni ñam fa bàyyi mat nañ mat gu toll ne yëg ni sëñ Tuubaa mooy sëñ Muntaxaa te ku am tawfeexi sëñ Tuubaa ne indil ma ko fii moo gën ci moom ku am tawfeex ju toll leen war ngaa sant yàlla bu baax moom de bu dellusiwaatoon moom yëg ni sëñ Muntaxaa ko laajal boppam dana daw bërëq moom te man de bu ma ko mënoon a am itam dama koy am sëñ Muntaxaa yittewoo sa mbir ne ma yut leen ma ko fii la baaxee yow mi di ab taalibe di al toppe dong nga yor saw làmmiñ naan war nañ kook def nañ ko nii def nañ ko naa ma ne murit gi moom déglu ndigal bàyyi tere boo ko mënut seetal yoon wu la neex waaye booy dof lu ba defee ne ki la ñaag ëpp la reer da ngaa dof rek te sëñ Tuubaa de nee na biraasu man baara seni biraasu man yu bari sul muntaqimul bari saman sëñ Tuubaa nee na képp kuy léew toog man de ndongu takk suuf moo ci gën a néew yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara baarastumul muntaqimul jabbaara nasaraan ak yéefar yëpp sëñ Tuubaa day ne du ngeen am ndam de ndax da ngeen man mi ngeen di man mii ngeen di léewtool na ngeen xam ne man yàllaa nekk sama diggante ak yow boo tàllee say loxo yàlla ngay léewtool te ku léewtoog yàlla jël bu rëy rek sullu lësi yu baarisullahul jalil sullu salilin fawqahu kullu salil sëñ Tuubaa nee toroxtaane mooy képp koo xam ne kii yaa ngi jéem a léew toog yàlla nee na toroxtaane gi ngay torox képp ku torox rek yaa koy gën a torox loolu li ma ci bëgg mooy ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa daf leen a jox mbooloo jox leen baat bu leen mbooloo mi jay mbooloo mi it buñ jayu xamal ne ki la ñaag moo la ëpp reer te gis nga sëf ak sippi bokkuñ de gis nga sëf ñaari loxo koy def waaye sippi moom da nga jàpp ci collu ba rek ñotti Sëñ Tuubaa nee na li may def nit mbooloo topp ko julli ñaari raaka moom a gën a yomb waaye noonu la mel nag ci la muy def nga tàggu mbooloo mi julli ñaari raaka moo ko gën a yomb ma bëgg képp koo ci xam ne yor nga mbooloo waxal ak mbooloo mi li nga war a wax ak ñoom ba bu ëllëgee gis ci biir ñu xam ne Sëñ Tuubaa mi dugg ñuy fonto sant nañ nag bu baax ña nga xam ne ñooy ay xalifaam la sëriñ bi wax wéye nañ ko Sëñ Muntaxaa xam na ne mooy Sëñ Tuubaa am na responsabilité dana ko jël dana war a sant yàlla bu baax nag bi nga xamee ni bi Sëñ Tuubaa yëg na ni moonu moom ba kenn ku ci nekk moo la yilif sëb sëriñ dalay jéggi sëb sëriñ ñëw ci yow jëfandikoo ci li ko neex ndax mooy Sëñ Tuubaa moonu moom te la muy def itam day neex sëb sëriñ kon boo lëgee yéen ñooñu nga xam ne yéen doon wax jooju na ngeen tuubi te delluwaat gannaaw ka fi doon wax ju ñaaw ja de di ko jëmale Sëñ Tuubaa de bañ ko jàppee ba boole ko tubaab yi bañ jëflanteeg moom ba noppi di ñëwaat de fii Sëñ Muntaxaa tuub de ba am na luñ koy liggéeyloo ma nga ci yaakaar naa dootu ko def kon sëriñ bi di waxuma la baytin bi waaye saari si dong di ku ko yàpp da ngaa ñàkk jom kon Sëñ Muntaxaa yëg na ni mooy Sëñ Tuubaa jël na ay responsabilité am loolu nag la ñuy doyee sëriñ bi bu ma kenn nag sëriñ bi nangam sëriñ nangam Sëñ Tuubaa moom ci yoon rek lay tegu wala simo man laa yazaalu haabida li rabbihi illa hudahu xaayida Sëñ Tuubaa nee na yow daal li ma la wax mooy mayuba la nga ànd ak nit ba yàgg nga naan sëriñ bi di ko sikkal daf laa wax ne yow kay demal fekk sëriñ bu matub sëriñ mu leer nañ ne mat na sëriñ nga topp ci gannaaw yow boo fekkee ku mu tëb sëriñ nga topp ci gannaawam yaa tooñ sa bopp kon bul tudd Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa dem ay sëriñ moom mat nañ li ñu doon yàlla na nu leen yàlla fayal dëkk bii nag maa ngi wax ci politique bi delloo si leen seen xel yi leen seen xibaar 24.com ba tey ngeen di topp ci sunu chaîne YouTube ci Facebook ci mboolem groupe WhatsApp xibaar 24 l'information au quotidien. bon ngeen di waxante ci biir rawatina ak soxna yi
saagaante ko wax lu bon nit ñi leen saaga te dara warulu ko lu may politique bu bon bii te sa maam defal la teraanga joo xam ne adduna ak àllaaxira lay doon dañ lay teral adduna di la teral àllaaxira loolu di mi ngi mel ni nga am sa or dem di ko jënde weñ ku ñuul rek noonu dong laa ko tuddee nañ dellu siwaat seen xel yi xam ne façon bii ñuy politiquer façon bu bon la nit ñi yab nañ leen ci tax na ba dañ ci yab sax ba yabaale ci yoonu murid ci boppam te fekk yoonu murid yoonam nekku ci ndaw yi sant Mbàkke nañ takkuwaat seen dem liggéey koo xam ne kii loo nekk mbooloo ma nekk ca yow daal jox nañ la atu boo xam ne bii loo bëgg a def mën nga koo def te doo ci ñaaw doo ci goree yi desu la ci yab kon ku leen wax lu may lii day ragg gannaaw rek mbaa muy wax lu ko neex waaye lii nu gis kat ci ndaw yi Mbàkke yii loolu kat jëmut kër moom sëñ bi waaye yéen itam nag yéen taalibe yi ngeen yëg ne mbooleem ñi sant Mbàkke kenn du ci sëñ Touba sëñ Touba mooy sëñ Touba boo ci gisee nit mu def lu lool itam jàppal ne benn waaye bu def lu noonu la waaye bul ko adresse sëñ Touba sëñ Touba nee na kenn ku nekk la nga baaxle laa bokkale ak yow la nga baax liwul sama yoon nekku ci damay bañ nga gis ab sëriñ ku ñuy tuddeb sëriñ am sëñ Fallu fee rek def lu noonu nga daan xoolal sëriñ si nangam ak nangam déedéet da nga daan xoolal sëñ Fallu bii li muy def xam ne man a waaye du sëñ Touba sëñ Touba moom li mu digle lu leer la lu xel nangu la noo ngi leen di waat nag ngeen dellu si waat delluwaat ci daara yi parce que mooy seen cër te képp koo xam ne kii sëñ Touba nee na bañ nga ma añ wàcc la bu ëllëgee nanga ma xëyal sama tool bi sama tool bi mooy daara ji moo taxoon mu sañ ci dëkk bii daara yooyu nag maa ngi ciy profité di woo mairie bi Abdoulaye Ka ak ñi mandal daara yi sonn nañ ci dëkk bi amuñu fu ñu def seeni daara espace yi jël nañ ko da nga gis ku ñu sëriñ bu ñëw di laaj ak espace naan dama faa bëgg a def daara dama faa bëgg a def jàkk bu ko jotee man na maa wax da koy dagg ay kër dëkk kon nañ seet daara yi ak ñi nga xam dañ jàngale ngir yàlla ñu jox leen béréb yoo xam ne li sañ taxoon Sëñ Tuubaa sañ ci dëkk bi danañ ko fa mën a def waaye seetaan nañu leen nañ leen dimbale te jàppale leen bokki taalib yi nañ góorgóorluwaat dégluwaat Sëñ Muntaxaa te xam ne baat tawfeex lay wax de ku bëgg a bokk ci tawfeex jooju nag del déglu ndigalam tey mooy ay tereem moom de li ko war def na ko politique bi nag du ma ci sori mooy siis yi nga xam ne ñooy àtte ak parlement bi nga xam ne ñooy tëral loi yi ñoom ñaar di lay wax gis nga loi yi moom buñ ko tëralee mu leer te bañ caa farfarloo bañ a def nii député yi def nga xam ne député boo xam ne bii yow da ngay taggaate donc ñëw ci assemblée bi bu ñu waxee nga taggaate bu ñu tuddee sa leader nga daggal koo saaga wax lu bon kenn ku ne def ne yaay jàmbaar nit ñi jéppi nañu leen ni ñuy tabbi député yi lañ war a bàyyi dañoo war a fekk nit koo xam ne ki ku maandu la ku am xam-xam te jub te man boppam ba noppi nag ñu jox ko def ko député nga xam ne yàlla dong lay waxal boo ko dàqee du ko wàññi dara waaye nit koo xam ne kii député gii moo ko tax a doon dara boo ko teggee du doon dara nga def ko député su yow ma ko fa yóbbu boo demee yow rek lay waxal kon député yi ñii fa nekk ni dañ dul ay député nit lañ ñu fa nekk ñoo xam ne dañuy fontoo nit ñi dong di lekk seen alal lii ñuy lekk de riba dong la ndax defaluñ fa nit ñi dara loi bu ñëw nu loi mën a mel ba ak see ñu wate ko duñ ko xool kon su assemblée bi awoon yoon ñooy tëral loi yi nekk loi yu leer yuñ teg bu bët ñëpp xam ne lii ci jub la tegu buñ ko joxee assemblée bi ku jàdd loi yi boo dikkee mu àttale àtte bu wee leer su boobaa kon exécutif bii du ñemee jàdd yoon ndax Macky Sall ko nguuram ku ci jàdd yoon da nga xam ne àtte bi du leer rek wala loi bañ la tëralal baaxut waaye bu loi bi baaxoon àtte bi leer kuy teg sa tànk da nga xool fi nga koy teg kon nañ xoolaat léegi nañ defaraat assemblée bi defaraat justice bi Macky Sall nag nda gën a takkaat ndigam bu baax te xam ne doomu aadama yaa ngi koy déglu ci lii mu dëgmal lii lim ci wax lépp gëm nañ ko te noo ngi koy déglu am na nag luñ ko sante liñ ko sante mooy fexe juróom-ñaari atam yi ba mbooleem politiciens yi nga xam ne ay tappalekat lañ doon di ay workat ñëpp nee nañ fàng ba ñëpp gis leen te defe naa nit ñi li may wax xam nañ ko mbooleem tappalekat yi ko jiitu woon nga xam dañ doon tappal di làqoo nguur a ko wax tey ñëpp nee nañ fàng nga xam nañ ne nit ñu goree di dong lañ nit ñu goree di te bëgg dund dong lañ nekk luñ fi woon kenn tey ñëpp daw nañ tafu ci booram te yàlla taxut
loolu nag bëgg naa moo xam ko bu baax bàyyi ci xel xam nit ñaa ngi koy xool te nit ñi dofuñ su jaaree yoon danañ ko xam bu jaarul yoon danañ ko xam noo ngi ñaan nag yàlla jàppale ko ba jullit yëpp wala àdduna bépp gis seen bopp ci moom noo ngi koy wax nag ne ko nawet bi dugg si na jiw yi ministère bi mu ko jox ginnaaw premier ministre nekkatu fi kon liggéey bi war naa mën a gaaw ñi mu ko jox nañ ko jox nit ñi te jox ko ñiy liggéey bañ a fekk borom tur yi ñu jox leen ko ñu jaay ko lekk ñuy nekk ci àll bay liggéey duñu am dara te jiw yi kat bari na ci yoo xam ne du agsi jiw yi nag farata la lool waaye engrais bi gën a farata nangu nag ndax na nga xam ne réew mi suuf si dafa sàppi nit ñi dañuy bay ay kilomètres duñ ci am dara su engrais bi yu mënoon a jàppandi ci ñoom nag ba màgg ci ñoom bañ mën a defaraat suuf si su boobaa dañ la mën a bayal loo xam ne bi doomu aadama yi dañ ko mën a dundee ba duñ jéggaati dara commerçant yi Tuubaa gii de yéen commerçant yi wërsëg bari na lool waaye ni muy doxee baaxut bi ndax bëkk démb lañ fi jàpp ay tonnes ci lekk yoo xam ne baaxut bëkk démb lañ fi jàpp ay tonnes ci médicament yoo xam ne baaxut te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne wan fi loo baa wal balaaya kullaa an hawa tayib surbaha waakalaa Sëñ Tuubaa ñaanoon ne bu fi benn feebar dugg li ñuy lekk na teey li ñuy naan na teey te yéenu ko yor delloo Sëñ Tuubaa jukkal nag mooy li ngeen di jaay ngeen ko sellal ba mu sell ndax kat gis nga di lakk yi ni mu bare sàcc yi raw ni mu bare dara warul ko lu may liggéey bee sellul rek waaye gis nga liggéey borom sellal teg ko ci yoon di génne asaka ji di joxe addiya bala koo di da lekk de dana xam ne yombiwut noonu waaye nag li feeg nag ñu ngi koy liggéey nii muy demee nii rek man de bëkki démb daan naa wax ne Auchan dégage lañ doon wax man ma ne waaw Auchan koy dégage waaye gis naa ne Auchan dégage d'accord tuma ci ndax ginnaaw buñ ne Auchan dégage bu dégagé ba pare lam doon jaay yow nga yokk ko teg ko ci kaw nit ñi te duñ ci mën dara kon kay Auchan resté rek na resté rek ginnaaw bu demee bu dégagé yow mi fi nekk nga dootoo yërëm nit ñi lu ne da nga koy yokk teg ca ñaaram na fi resté rek ñu di ko gis boo ñu jaayee lu seer ñu dem ci moom jënd noo ngi ñaanal ñëpp ñoo ngi sant ñëpp noo ngi gërëm ñëpp yàlla nangul nu waxtaan yu gudd na waaye lépp yéene nit ñi jàmm rek a tax yàlla na nu ko yàlla defal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.